Assalamualaikum warahmatullah. Gaay ñu ngi leen di nuyu di leen ziara, vraiment di leen ñaanal yalla di leen yéene jamm di ko yéene suñu bop quoi. Donc fan yi ñu ngi def ay vidéo di wax ci mbirum Birmanie dafa jot xew, donc mu naxari julit ñi naxari aduna bi yépp képp koo xamantene rek yow jaam nga te yéene nga nit jamm am nga xol yermane mbir mi naxari na la quoi. Donc ñuy profito ci occasion bi aussi di leen massaw yéen ñëpp yéen julit ñi yéen jaam yàlla yi nga xam ne mbir mi choqué na leen comme ni ñu choqué ñun ñi. Donc ñi leen di ñaanal rek yàlla may leen xolu muñ ba pare ay woowu nga xam ne moo nekk foofu yàlla wis si ndox mu sedd dàkkal ko ndax nag ay woowu mu jibee rek li ñuy ñaan yàlla rek mooy mu fay ay wi waaye du ñaan yàlla ay wi tàkk ñëpp jot si loolu yàlla na ko yàlla arrêté. ñi nga xamantene ñoo ci jot ñak seen bakkan yalla teeru leen ci yermandem xaral leen aljana ñi nga xamne ñoo dess fofu yalla sam leen ar leen fay ay wowu ñom julit ñu dëkkat ci jamm ak ñooñu nga xamantene yalla ñom la def ñu bok suuf si nga xamne fa lañ dëkk. Donc yalla mi nga xamne momam xol yi buddhist yoy nga xamne ñoy def jëf ju ñaaw ji aussi yalla wëññi leen ñu sétat seen bop bu baax baax rëccu liñ defoon andat dundat ak julit ñi ci jamm ndax nak lu rek lañuy ñaanal jamm yalla yépp di ñaan julit yi aussi né li occasion la pour ñu xolaat seen bop xol nu ñuy def ba regrouper wu bolo nek ben di dajalo di diso di waxtaan ci mbirul islam di fexé nu ñuy def ba ciofel dox seen digënté ba ñom julit yépp ñu ñëkëté ndo di daanele ndox mais seen yëkëti ak seen daanil yëpp mu nekk jàmm ñeel julli ñi ñeel jaam yëpp. Donc lépp loo xamantene mooy fitna nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaruñu ci loolu ndax bàyyeewuñu loolu ndax du loolu lañ dolli ci moom ndax nag diine l'islam lañu yonent bi bàyyal te ku ne xam na ne islam mooy jàmm. Donc lépp loo xamantene ay jikko la ay jëf la yoo xamantene buñ ko defee ñëpp gërëm lu ko kuy julit ak ku dul julit buñ ko defee ñëpp nawñu ba sawar lool pour dugg ci diine ji nga xam ne mooy diine dëgg mooy diine yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Donc encore une fois ñun jullit ñi ñu ngi leen di def appel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp jiite nit ñi jiite jullit ñi ñu leen di ñaan